nga waxtaan ci jikkoy sëriñ bi yaatu na bari na lool yaakaar naa mën a surtout commenté li waaye li ci talxiis rek mooy li ñuy tuddee al axlaax as sunniya muy jikkoy sunna yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloon te Sëriñ Tuubaa donn ko ci moom te mooy jéggale gi bari yërmande gi suudura su bari si ak tabe gi ak di jokk ku la dog yaakaar naa dinañ ko déggaale ci biir waxtaan wi di jox ku la xañ ndax yaakaar naa digganteem ak ñooñu nga doon wax noonu mu demee kon loolu mooy axlaax sunniya yi bu ñu xoolee it ci wàllu jéggale gi lu ma ñor la damay gis muy wax am foo xam ne dafay wax ne walastu lin nafsi fi daarayni antaximu du ma fayu ngir sama bakkan saa bu may fayu rek dañuy tooñ yàlla moo tax nga gis tubaab boobu tubaab bi ko wala daa nangoo waaw du ma xëcc du ma jañ lépp dama ko bàyyi ak yàlla waaye ci géej gi gis nañ tubaab bi téeméer ak ñaar fukk yooyu ñu ko daan fay bi histoire bi nga doon nettali ci ron garab ga bi mu amee tañ takk ko ci géej nga xam ne bi ñu ko takkee ci musaar ñëw jox ko téeméer ak ñaar fukk yi nga daa fekk mu julli bay ñaan yàlla maan ko xanaa xaalis rek ngay ñaan xaalis a ngi nii mooy yàlla di ko yëjji daal loolu nag la tax la waral mu xaañ ko mu fopp xaalis ba xaañ ko fiiraange gi mu am diggante ak borom waaw kay loolu mooy wala sul ne fi dara ni antaximu du fayu ngir boromam waaye saa bu dee fayu rek ngir xotti war maay sunu borom la bu ma doon fayu mënumaa fayu ndax li ñu fayoo amu ko coxor gi nekk ci di ba mën a fayu ci misaal da ngay dikk ci mbaaxaan keroog bu nga ko fekkee Daaru Manaan te jaxasoo koog tubaab bi ca tànki lalee bañ ko gisee ba ñëw ci moom ngir bëgg koo indil problème ngir bëgg koo créer ay problème ci bi ñu gisee tànkilal bi mbaaxaan ba muy ñëw yéene jëm amoon xam nga ko xam mbaaxaan boobu tuddugul Abdou Xawoor waaw bëggoon tëdd mi lépp maanaam foo ko yéenee maanaam ne sëñ bi daa am ci la ko bur sin ko moom Ndofeen ñëw seere wane ne lii nga xam ne moom ngeen di waxal sëriñ bi ndax commande ca ba ko pël ba gisee dem wax ko mbaaxaan dem ca tubaab bi seetantalu ko dem ca tubaab bi wax ko ne ko dégg naa mi ngi wut ay ngànnaay nangam bursin jiitu leen fa na leen waxut dëgg lii mbaaxaan mi wax du dëgg waaw moo ci laa dikk ni tubaab bi ne ko yow ci ñun nga war a bokk ñun nga war a far la moo tax nga bedd ko di fara mu ne damaa xam ne kii li wax du dëgg mu ne ko léegi bu fekkente ne seet nañ ko te muy dëgg nag mu ne te aj naa ci sama ñaar foofu da ngay gis jikkoy sëriñ bi jikko ji mu jëfandikoo mbaaxaan ak jikko ji mu jëfandikoo bursin daa jaayante moom te booba sëñ bi defalu ko dara de waaye daa jaayante daa war am taw feex rek moom bursin ne bu fekkente ne dem ngeen kër sëñ ba fekk fa ay ngànnaay aj naa ci sama ñaar mooy maay buurub siin folli leen ma te bu leen falate ko bokk ci man sama askan aj naa ko ci bàyyeen bi ngeen si mooy bu ngeen ma follee joxe naa sama deret na ngeen ma rey daal di war aw fasam wut si sëñ bi sëñ am sutu li gën a yéeme mooy sëñ am sutu nee na keroog nee na suñu xëy keroog bi mbaaxaan di ñëw sëñ baa ngi ca ginnaaw kër gi nekkul ci biir kër ga ca biti kër ga la gisanteeg mbaaxaan nee na sëñ bi bi mbaaxaan di ñëw boo dee na maa ngi toog ci wetu sëñ maa ngi moom képp fa nekk nee na moom sëñ am sutu maa ngi toog nii am lu mu waxtaan li mu wax ak sëriñ bi nee na monsieur mbaaxaan di ñëw sëñ bi ne tekk mbaaxaan dikk ba jukk Abdou Xafoor kii bursin ko Ndofeen la bëgg wax waaxu ba jukk ko summi bod yi mu soloon di raam bi mu raamee ba jukk ko ndànk nuyu ko dana teel sëñ bi ne ko naka kooku mu ne ko mën a mbaaxaa mën a bursin mu ne ko luy loolu mu ne ko nee ñu maa moom siin de nee ñu maa moom siin waaw mu ne ko léegi mu ne ko nee ñu maay buurub siin sëñ bi daan ne laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah ngir baatu buur boobu mu tudd rek bëggul ñu koy yaayale ku dul yàlla bi mu ne nee ñu maay buurub siin mu ne ko laa ilaha illa allahu la ko wax daan ne ko lu doon say tànk mu laa koy nettali leen nii sëñ bi laaj ko mu ne ko léegi luy say tànk kon mu ne ko dama bëggoon xam naa sama bokki buur yi dañuy bàyyi ba guddi ñu ñëw fi dugal fi ay ngànnaay ngir bëgg maa fen loo loolu laay bañ nag te xam naa yow doo ci am soxla kon ni ñuy aaree kër gi ci saayir la bëgg nga bàyyee ma ko te aar ko ci baatin yow loolu indi sëñ bi ne ko waaw lu jëf ju rafet ji nga bëgg a def nii ak lim la jaral ba tax nga bëgg koo def yow te man wax dëgg yàlla sequma ak yow dara defalu ma la dara lu ko waral mbaax Abdou Xafoor kii bursin ne ko xar kanam sab jë yaag sa waa kër loolu mooy genn pay gi buñ ci àggee itam naa la booleeg pal goo xam ne doo taxali koog moom ba keroog ngay dugg àjjana
daal di bàyyi mbaaxaan daal di bàyyi bursin mu aar kër gi ci saayir baatin ba nag mooy Rabbi Maysoro ci la sëñ bi taalifee ma di Rabbi Maysoro gis nga Rabbi Maysoro sëñ bi comme ni ñuy wax wara bis boobu nag te la fab xasida gi aj ko bis boobu mbaaxaan waree ñëw ci la ajji xasida gi jox ko ku ñuy wax Mouhamad al Yaqubi ñu ko daan wax Mouhamad Touba la tax ñu ko daan wooyu Mouhamad Touba daan toog Touba rek ñëw bëggatut a dem ndax xetu Touba gi ko xeeñ ak li muy def ci li muy jëkk ci Touba yëgu ko fenn suñ Touba jox ko xasida gi ne ko dee ko jàng dee wër kër gi di ko jàng boole ko yaasin fu xasida gi jeexee mu tëjee ko yaasin tàmbaliwaat ne ko bul toog bul taxaw foo toll dee ko jàng del dox di jàng moo tax bi quartier mbaaxaan gi ñëwee biñ ñëwee wër kër gi xasida xam nga boobu mag ñi ñëw nañ ci moom ne ko dañoo bëgg tubaab bi jaar ci suñ kaw jàll yóbbu la wa ilaa ñu jaar ci kawam jàll nga des ci suñ bi ne leen dañ leen toog sama borom noppi na ci mbir yëpp te lu noppi naa ci bu fekkee ni ñu yóbbu ma mooy li gën mooy li ma gënal ànd ak ñoom ca loola waaye nee na diisaayu xasida gi moo dugg ci xoli soldat si ba dugg ci ñoom ab sedd boo xam ne seen fetal yi ñoroon dañuy lox ba wadd dañ ci gis ko am day yor fetal gi di lox bu fetal ga wadd seen takkoon yi ñu takkoon di dakk di tekkeeku li tax nag xasida gi alagut soldat si comme na quartier Abu Xataka nañ arrêté woon tayran aba bii la ba ñu dem di mabbi Kaaba ga ñoom seeni xol mabbu Kaaba yi dañaa nekkoon ñoom soldat si nag biñ leen di yebal ngir mënut a ñàkk rek waaye seeni xol nekkutoon ci ñëw looloo waral xasida gi tiitloo leen waaye alagu leen foofee nag fi la kon gis nga jikkoy Sëñ Tuubaa ci Bursin ko mën a jikkoy Sëñ Tuubaa nag ci mbaaxaan fas yi mbaaxaan fa waroon ñëw ci Daaru Manaan ba mu yendoo ba ngoon fas yi dañoo añut ba noppi mar mu ñëw ci sëñ bi te sëñ bi ko taxoon a jóg mu ñëw ci sëñ bi ne ko sama fas yi dañoo mar te dañoo xiif te amuñu lu ñu lekk ma bëgg nga may ma lu ma leen xotte sëñ bi yebal ci mag ñi kenn pour mu dem ñëpp taxaw ne ko sëñ bi kii xanaa xamoo li ko taxoon a jóg lu leen sëñ bi tontu day leen bi muy ñëw li mu am rek la indi su ma laajee li mu am rek laa koy jox ñu ne ko loo am mu ne sama jikko ju rafet da nga koy xontal ay fasam bëggal ko ay fasam te moom loolu taxu ko woon a jóg loolu ma karam ak nga ko lor nga def luy tax mu kii dara nga mënu ko weesu yaakaar naa foo ci dugg sax da ngay mujj li ñuy wax itnaab mooy xaabaabal ngir am solo gi ak mu ne su ko peeg waaw mu ne su ko peeg day bari macha allah sëñ Xaadim waaw xam naa am na xasida sëñ Musaa Ka goo xam ne naa dégg mu di ko faral di jàng boroomam demee ne sëñ Musaa Ka juñu na ci lu bare bari ci xeeti jikko yi damaa xamul dana jàpp ndem déet melay Bamba ngi waaju xamul ne dégloo te roy li jikkoom ya moo xam boromam melay Bamba ngi waaju xamul ne dégloo te roy li jikkoom ya moo xam boromam di jox aji laaj di dimbale ay dëkkaaleem du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boromam di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boromam di faj aajo ka xam lay mboot di seexal di gën guru ci toskare jox boromam di fekk ku ñëpp xeeboon ay cosaanam mu fal ko ba ñëpp faale ko mook boromam di fekk ku mel ni man jàngul liggéeyul mu seexal sol ko xam-xam mook boromam di fekk murit bu dof bu tilim ferul baa mu fóot ba mu settafal mbooloom boromam melay kayaak melay biiram dëppoo nañ du digle lu bon du déglu kudul boromam du moy ngir tiit du bew ngir mbég lu rëy rëy du bëgg du bañ du faale kudul boromam du jàq du rët du jaaxle du fàtte yonnen
te mas la tawat lu xew ci kudul boromam du daawaay noon du yox-yoxi ngir pexem nit du sukkandikoo ci mbambu kudul boromam lu mbir rëy rëy da koy far dolli ak gëm du yokki du daw di mbër mu farak boromam du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàllaam du tiis ba mu tax mu war faratay boromam du déggug noddu mbaab kàbbarte teewul lu taw taw ak lu liw liw cey boromam du tab jëbatim du wuute masul di maamoom du gappru bis du wéeru julil boromam du yeexal wenn waxtu te mas la fay faat la koy wax raw na montar mooy boromam du ñàkk ba tax mu boddu kuréel ya koy laaj du denc alal lu dul téerey boromam du dox di tëju ki dëkkaay leem ci ay kër bu taama nga ca yeneen mbaa boromam du dox di nelaw ci ay lal guddi cey kii du lekk ba rek day mos ngir boromam di far ay moy di gàddu tiis ci aw nit di soti may di jël sànju boromam bu natu joga ba jëm si ci ak njabootam mu daar loo ko ngir ànd ak boromam yërëm naw ndaw xamal na leen yoonu baatin teral naw mag ba jébbal leen boromam yafal nay mbër tabax nay kër ci suusi xamal na ña sànku woon ngirum boromam te taal na ci réew mi taal bu dul fay ci dunya ma see fu la gis kemam cey mook boromam dër ba ni kekk nooy ba ni nemm cig wet te am njàmbaar gu tar taragal boromam wayaf ba ni toy diis ba ni gann cig wet lewet ba ni doom saf-sap ak boromam sawar telefok te yaatu te xër te am ngor di tabbudul jeele lu mu am jox boromam rafet jëf saf xorom du waxaate réewul bari teggin ci ku mu gis ngir boromam du xejj ki seen du ay bokkam du jàmbur ku ñëw mu teral digal la nga xam boromam du boddi du ñax du janni du xoti saatir dalay yaatal ëfal la nga mel ni doomam du matte du jëw du xool lu warul te siisul du rummi du mer du xul ci lu dul boromam du xas du doore ñàkkul bay fayanto du dog war ma ki mbokkam mbaa boromam du fàtte du fecci wala du wor nit du xaddi du naagu yërmane ngir boromam du bew du bajantu day waaro ko waare du jeng du fakke maasam mbaa boromam du retaan nit du farfarloo du sot nit du yàqub der du tas nit ngir boromam ndaxam ji waay ji koy yonen lalambo mëne fu leelim gëneelem yeeg boromam fu ne raasiti waaju mel ni mi mbër wayaf na ca kaw te diis na ca biir boromam fu ne raasiti jant bu dem ba njaloor tey leeral yëpp gox di kenul boromam fu ne raasiti waajoo xam ni buy wax ku nekk di lox di làqu ku dul boromam fu ne raasiti kok bu jaga du geesoo di rombu dërëm ya jëm ca mbirum boromam fu ne raasiti kok bu juga du geesoo di rombu dërëm ya jëm ca mbirum boromam fu ne raasiti kuy fab alxuraan ji di def ci taax di taalif ngir boromam fu ne raasiti kuy gis ahlu badrin di ànd ak ñoom tey dee yaaleeg boromam fu ne raasiti waajoo xam ni buy way arafu mu def aras di ca bég boromam
fu ne laa seeti waajoo xam ni fu mu teew ku wopp mu faj ku dee mu yëgal boromam ku bañ bi xut bu bayraasi moromam du gis bu ne mel ci ji jamonoy boromam gisee fu ko woon ca gaaya ween ca baawoon ta xarnu yi nuy jubit du ci ñëw moromam ku weddi ba tax mu bëgg ni maay moromam na def li mu def taw wax li mu wax boromam te dox li mu dox ci réewi Gabon wa Congo ci ay noonam te fekku fi moromam te sàkku ku mel ni Seyxi Ibra Faati wa Ahmadu Ndumbe ak lamp boromam te sàkku ku mel ni Seyxi Abdourahman ku judd ci Mbàkke moo la xamal boromam te sàkku ku lakk jagleeg Seydil Muxtaar ka dem ba siyaara Yónneen moo ki doomam te seexal kem li Seyxi Bamba seexal te sellal seeni xol ba ñu xam boromam te sàkkal leeni mbooloo faw yi jëf te tàggat leen ba duñu mën a mooy boromam te kat na saxal liggéeyal ngeen ji Yónneen te bum tere muy taxaw faratay boromam te dootu nelaw te day daw soxna yamam li daw saytaane tey wéet ak boromam te bu mu yokkat te bum jennal la muy jëf te bum gistal ci jëf na ragal boromam te bum diingat sëriñ si te bum fayanto te bum bég ngir ka koy gottil moromam te bum xas nit te bum jëw bum rambaajit te bum fen bum dokkuk mbokkuk moromam takat na saxal jihaari bakkan ci Yónneen te muñ tiis ak naqar te ragal boromam te day xam mbooti xol di xam baatinam nit di saafaray rag di xalam boromam te bum digle ka aaye ci wàllu bakkan di woote ca kaw te biir ba gisul boromam liggéey lim doy na yow Musa taxawlul ba tey jotagoolu mata sa kay boromam ba tey jotagoolu mata sa kay boromam ba tey jotagoolu mata sa kay boromam ku dégg ñu jàng way wi nang ma ñaanal maam ngërëmam ta sax fa ba xam boromam te def gewalam bu koy way feek ba may dee ta wax juma wax mu saf ko ta saf boromam ku bëgg di mbar melay Bamba ngi seetal ku mel ni mooy donoy xut bu boromam barke Sëñ Tuubaa loolu da ciy feeñaat waaye ñu xam rek ne fi mujjantalee sama kàddu rek mooy ñu xam ne jikko jooju nga xam ne moom la sëñ bi yoroon day mel ne moom la def ci mboolem ku ko toppoon fi ne boo demoon ci Sëñ Masamba Jóob Sam jim ci jikko ji mu yor boo demee Sëñ Balla Fally Dieng moo nga koy fekk boo demee Cheikh Ibrahima Fall moo nga koy fekk boo demee ci ki nga xam ne moom la mujj seexal ci misaal boo demee loolu nga koy fekk noonu la dikk itam ci njabootam bi maanaam mboolem li tàmbali Sëñ Modou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Mourtala jëne jikko ji la ñor Sëñ Mourtala booy xool ci saayir li mu fekkenteeg sëñ bëriwul te jikko yi Sëñ Moustapha Sëñ Modou Moustapha la yor dégg nga boo xoolee soxna Fatou Dia ba ci soxna may Xaadim waaw ñoom ñëpp jënd jikko ji la ñor kon day mel ne loolu ba naar bay way Sëñ Modou Moustapha rek di ko wax naan wal Moustapha in sahabat axlaaquhu axlaaqa walidihi fa laysa bi salimi maanaam bu fekkee ne dafa yor jikko yu baayam kooku tooñut te jikko jooju ñoom ñëpp benn jikko bi la yor ndax booy xool Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci njariñ bu mu santi tere dara nga xam ne moom mi la koy tere da lay làqute boo koy def nga xam ne day tere dara ci kër gi waaye bu la fekkee nga koy def da lay làqute ngir bañ nga am kersa gis ko loolu suñu saali bu nuru woon na ko waaw bu woo dogoo mbooloo mi te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def waaw di woote naan ana ko def nangam kasaawa kasa nga xam ne ki ko def waaye suñu saali bi daana mépp daraa ji sax summi daal yi ngir bañ kooku dégg bruit bi muy meewaa ndànk duggaat ci kees gi bu subaa mu woote nag sa law nangam maa ngi koy tere ba léegi de bu koy defit dina nga xam ne kooku naan sëñ bi damaa gis ci batin fekk gisoon na ko ci sayir waaye du ko suturaal loolu ci Sëñ Tuubaa lañ ko doonne loolu ñu xam ko yenn gi nga xam ne Sëñ Tuubaa yenn woon na ko métti ci doomu aadama yi te féete woo ko loolu yi ci jikko ji la bokkoon ndax xam nga maa ngi koy nettali bi mu nekkee ci xumaat am na guddi goo xam ne guddi alxames la daa jóge ci jumaa ji julli gee bay génn rek am lu ne dëng ci kawam
nga xam ne sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko jàppoo dugal ko ci biir mu nekk ak moom ci lu mel ne xamte mu nekk ak moom ba fajar muy doog a xeq ndax Sëñ Tuubaa lu ko mos a dal ci métti mën na ko yëg nii waaye bu fajar jotee bu julli jotee dootu ko yëgati waaw. Cheikh Ibrahima Fall wax nañ ne Cheikh Ibrahima Fall mi ko xam miñ ne xam na ko daana wax ne lu ngeen bëgg dindi ci moom ak gobar sax maam gobar paaka boo ko yoroon bu xasee kàmbar bu nga dagg ci yaram bi du ko yëg noonu la meloon. bi fajar jotee nag mu laaj leen ne leen xanaa jaaxal na leen ñu wax mu ne leen damaa julli gee bay génn am lu ma gis sama borom boole ko mu mel ne suuf ak asamaan la mu xeeñ xunn xet gi xeeñ xunn ba noppi diis gann ma gis ko mu koy wëndeel ma laaj ko fu mu ko jëmee mu ne ko ci ñi la topp ak ñi nga xam ne ñooy mbindee fi ndax dañoo nar a jariñ naruñoo sonn da nga foofu lépp liggéeyee leen ko nee na bi ma ko laajee ne ko ndax lu tax loolu mën nañ cee waxtaan mu ne ko naka mu ne ko dama bëggoon nga teg ma ko te bi ma xoolee ne ñoom seeni xol attanu ko laa ko ñaan sama borom ne ko na ma ko teg nee na sama borom teg ma ko bi mu ne ko diis ci sama bopp bi nag nee na ci laa àggee suuf nee na ba fii ma waxee yéen nii waxtaan yi moo wàññi ko waaye maa ngi koy yëg ba léegi kon day mel ne loolu Sëñ Tuubaa ab avocat la ci mboolem mbindeef yëpp ci kanamu boromam soo ko doon misaal day mel ne suñu borom moo nekk procureur bi di àtte Sëñ Tuubaa sol bu avocat ne leen toog leen bu suñu borom yëkkatee yat yi mënuñu koo dóor day dikk taxaw ci kanamam ne ko yat yi bu mu daal te loolu ci jikkoom ju rafet la bokk was fi jamiha la wax muslimin waxoon muridina de xaaji laa su maqihim xawfan wa wasnan xaaji laa suñu borom ne ko ñii fokk mu duma leen mu ne ko wan a jihim musal leen waxaa fii may leen jàmm procureur bi tontuwaat ko ne ko seen bàkkaar yu bari yii fokk ma raxas ko avocat bi tontuwaat ko ne ko walaati waqi sum bi kasri seen bihim bu leen jàppee ay bàkkaar yu bari mu mel ni procureur bi ne ko lu tax nga wax loolu mu ne ko fa inna woy naa soo ko yaa axat li xaflatin yàlla bind ci càggante yàlla bind doomu aadama ci càggante moom fokk nit la mooy waaye la muy surikoo bi ko axat seen xol yi yow rek yaa ci nekk waaw duñu la bokkaale mukk ndax fi ne nii lu coow li bari lu waaye nekk ci ay jafe-jafe wane noo def mooy sant yàlla kuy sant yàlla du bokkaale daane ko suñu avocat bi waxaat procureur bi ne ko way nuum ab daanum laa taqadu seedu rëy wi attanu buy dal ñuy dee waaw xalaa balaa ka lu du fa ndeesal tey yow ma laa yéen foofu maalum wala banoona ilaa man atala bi xat bin sani mu ne ko waaw mu ne ko xuloo buuf mu lay sa tamit abada ilaa si waa min ilaa xada kon kay laakin na ma tala susul jawaar yi ab daaw moo lekk bi xaba yi mu mel ne procureur bi dafa ne léegi kon noo bëgg mu ne ko falaatu wàq sum bi maa laa yéen xusu soo leen dóoree yet bi dañ naan yàlla aw yet rek la am te man gis naa ne am nga lay lu aw yet loola nag laa bëgg wóol woo moo xabi li si laa yéen foofu loolu jox leen ko mu ne ko léegi kon nëbbal yet bi te génn xéwal yi nga xam ne boo leen ko jox duñu xam ne am ko ah kooku sëñ bi jikko bu rafet la mu ne ko kon léegi waxal noo bëgg ma melal leen ko procureur bi daal di fa kii bi dóor wàcce loxo ba ci dara jëy Sëñ Tuubaa mu ne ko léegi kon ginnaaw ëllëg ab xol ngay dox ay xool ngay xool mu ne ko yàlla yaa mu xallimal xulóob bi xallil xulóob ana aju mu ne ko nag am na ay ndesaan yu nekk ci ñoom yoo xam ne bu nekkee ci ñoom dana leen dugg mooy iñaan ak nangam moo tax mu ne ko waccal xulóob mën a ala tawaduti nañ soppante bilaa tanaasuy wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudi wala tanaafuri su yooyu yëpp dañee nag dañuy nekk ci xaasihin yi xataa nasira muslimina xaasihin wa mu'minina muxlisina saalihin te su boobaa makaarim axlaax di daal di ñëw waa xam la naa makaarim axlaax di daal di su ko defee makaarim axlaax ba xasee nekk ci ñoom nag Sëñ Tuubaa moo ñu fàgg loolu demee ni ko damay bañ nag ñu waru ci Sëñ Tuubaa mooy fu waay nekk di ab jullit rawat na nga di am murit aju ci Sëñ Tuubaa na nga xam ne kat danga la ko googu Sëñ Tuubaa wax ne moom ku aju ci moom nangam na nga fexe ba liggéeyante sa bopp ba xam aju nga am ni waaw ndax mbaar mi bu doon naaw boo ci wéeru bi dem bala fi waaye boo ci tefanoo la fi bàyyi ci sëñ bi laa nekk nag nekk ci la neex te naan ci sëñ bi laa nekk boo ëllëgee da nga xam ne nekkoo woon ci sëñ bi te sëñ bi daan wax naan rajaaw jannatin bila taxaati bi sunatin may xururun yaati àjjana joo xam ne lu waaye neex def lu waaye neex wax ku ko xam dama wuti ko fa rek Ahmadu amu loolu dañ ko war a xam kon liñ naan ci Bàmba ji la te bokk ci liñ ko ci génne li bokk ci Bàmba ji kenn du ko nattat sëñ Mbay Jaxate dafa am lu ko daloon dafa woo ab dongaam di ko bësloo donga bi di bës ba toll ci tàmp fekk tànk bi daa tàmp mu bës tànk bi sëñ Mbay Jaxate bi rek sëñ Mbay Jaxate yëngal tànk bi donga bi jàpp ne daa neex ci moom muy bës di bës ba tàmp ga bënn ci moom sëñ Mbay Jaxate loolu def ko ab jëli mu ne bërit na mbaatu ñun ñii lañ nekkee ak Sëñ Tuubaa nekk ci dara jàpp ne neex na ko fekk loolu la ko gën a naqari loolu nag li ñu mat a bàyyi xel la ñu aju ci ñi nga xam ne aju ci Sëñ Tuubaa ñi ngi sant bu
di gërëm di mujjantale leetar bi nga xam ne sëñ bi ko bind mu nekkaat ci jikko ji rafet ji nga xam ne moom la waxoon dafa wax ne tanbihun li ya'lam kulla man waqafa ala asir rasmi ana katibuhu asir waraq maanaam ki bind mbind mi xafa kulla man salam bu jéggal na képp koo ko tooñ wa innahu la yadduhu ala zalimin wa innahu yaxfiru li kulli muminin taxalaqa bi maanaam ñu mboolem ku aju ci moom it rëcc yi ngay def jéggal na la ko wa annahu yuhibbu li kulli muminin lam yataxalaq bi maanaam cofeel gi ab jullit war a ëmbal ab jullitam moroomam jullitam nee na ëmbal na ko mboolem jullit yëpp waaye yëmalu ko ci ñu aju ci moom képp waaye mboolem ko aju ci woon noonu la ko ëmbalee waaw maa yuhibbu li man taxalaq bi daan ne fa kullu man nasara fi hasil xatt bi laa naqat ni wala wasita fa innahu tabaraka wa taala yaxfiru lahu képp boo xam ne gis nga mbind mi mbaa nga toxale ko ci meneen mbind waaye nee na suñu borom jéggal na la ki bind mbind mii nag ne mooy kaatibu Abdul Xadim kaana lahu bi karamil bàyyi Xadim daan ne wala bi kulli seen alim signature suñ tubaab nag ci tubaab bi xaasar la daan doon bu masaan wax ak tubaab ba war a signé lool xaasar lay bind tomb ci digg bi xam nga moom mas na koo defal tubaab yi ci njaareem mag mi xool ko naan ko mbàkke lii mën a ko xamoo ko waaye tubaab bi xool ko naan xam na loolu mais tubaab bi xam nañ loolu lu ñu firi mooy tomb bi ci digg bi nii mooy lislaam rëdd wi ko wër nii moom laa ko ñagee saa su ngeen jéggi rëdd yi maa ngi seen kaw léegi loolu lay firi bu dee digganteem ak boromam nag moom wala xalaa mën a xuul wakiilum saa soo gisee digganteem ak boromam waaw ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal Serigne Abdou Lahad mi nga xam ne itam mooy taxawu jataay bi ak mboolem ñu ko àndal suñu Mourtala Gueye ñoom ñëpp suñu borom defal leen tawféex xam naa waxtaan yi moom taxu koo xaw a kii waaye li ko waral mooy ñàkk gee waajal waaye bu ëllëgee dinañ ko gën a waajal di santaat bu baax it suñu Xaadim ci njàng mu sell mu rafet mi di ko ñaanal ci barkeb suñu Tuubaa suñu borom gën koo taxaw suñu soppe la boo xam ne soppe xol la li ñuy soppante ci xol mu ëpp li ñuy gisante waaye yàlla xam na ne ku ñu bàyyi xel la ci lépp moom it noonu la ñu soppee ba cofeel gi moom sax daanaka léeg-léeg mënu ko waxtaane loolu nag day mel ne Sëñ Tuubaa rek la xëy na sama cofeel nag amul solo waaye yàlla ñu suñu boole sopp barke suñu coono ba ñaanalaa ne mboolem kilifa yi nekk ci jotaay bi yëpp suñu borom taxawu leen defal leen seen bëgg sax xel ma baati nan jàppandal seen i mbir sëñ yow it sëñ Mbaye ñu ngi lay nuyu di la siyaar sa xam-xam di rafetlu sax xam-xam ci ni ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa ci toolu lislaam te amoo ji ak bëgg amoo ji ak yàq amoo ji ak defar lépp rek nga koy def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa yor sa daara alxuraan itam di ci ma gëstu ak xeñtu bëggug sëñ bi yàlla na la sëñ bi taxaw sidi yi itam suñu borom yëkkati ko ba mu nekk ay tare yu kawe barke Sëñ Tuubaa tey ngeen bañ cee def lenn lu dul ngërëmul Sëñ Tuubaa barke Sëñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah jërëjëf sëriñ Hamzatou macha allah waxtaan wi am na solo lool ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm bu baax a baax di la jaajëfal yaakaar naa li nga wax damay faral di wax ne leeral lu leer ak lëndëmal rek lay tekk te li nga fi waxtaanee leer na lool ni ma koy wax xam naa ñi koy topp moom duñ ci doyal bu doon fanaan sax du tax ñu doyal ndax am na solo it ñu ngi ci jariñ bu baax a baax te tege na ci xam-xam kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di la jaajëfal yow itam ni nga ko wax rek ci mujj gi sa yitte yëpp ku ne xam na ko mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ci fànn gi xamle ak jàngale ak yaatal ak soññ nit ñi ci tali bi loolu rek mooy sa yitte kon ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa gën laa defal tawféex gën laa taxaw bu baax a baax àggale sa yéene ci barkeb Seexul Xadim di sant bu baax a baax mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi doon topp jotaay bi ñëpp di sant bu baax a baax nag sëriñ Abdou Lahad Ndiaye mi nga xam ne mooy taxaw jotaay bi ci ni nga ko waxee léegi nga xam ne day mel ne lépp rek moo ko toggoo di ko def di koo xam ne ku ñu ràññee la ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. jërëjëf sëñ Mbaye ñu ngi dellu di sant yàlla bu baax jotaay bi moom bu doon ëpp sax damay wax ëpp na li fi génn ci njëriñ waaw ndax lii daal moom xanaa cat li daal gàkk-gàkk bi daal mooy ñàkk a siiw waaye yaakaar naa bu siiwoon moom fii kenn du fi xaj ndax njëriñ li fi toggoo tey ji ak li fi génn ci ay ngëneel ci sëñ bi mënees na ko yóbbuloo li des ci sag dund waaw ndax li am solo sëñ bi wax na ko léegi mooy jikko ju rafet te sëñ moom léppam am njàng la léppam di woy sama kilifa moom laay jéem a roy ci ay jikkoom yu baax waaye sëñ moom
ngëneel li ci moom ak jikkoy rafet yi ci moom ku ci jël benn rek jëfandikoo ko rek sa àdduna jag na sa alaxira jag na te wax nañ ko léegi ci tàmbali waxtaan wi te mi mën naa bari lool waaye waxtaan wi dëgg-dëgg jikkoy sëñ bi moom bariwul ñu koy waxtaanee xam naa xar baax yeeg may yi ak yooyu ñu mën a dégg waaye li jamono soxla na nag waxtaane dëgg-dëgg jikkoy sëñ bi ndax ku ci barkeeloo benn rek ci jikko yooyu da nga defar lu bari da nga defar ñu bari te loolu lu mat a waxtaane la tey jii yu bari feeñ na fi yoo xam ne baaxoowul sax nga di ko dégg ci waxtaan sëñ bi wax na ko léegi ci tàmbali waxtaan wi kon nag loolu moom ñu ngi koy jariñoo tey ñaan yi suñu borom defal nu ak dégg ak topp bu baax a baax nu muurloo njariñul waxtaan wi yàlla nañ ko muurloo ñu ngi sant bu baax sëñ Amsatu waxtaan wi am na solo lool man doy lu ma wax dëgg yàlla xam naa fi ma toog yéeg naa sedd bu xaw a metti sama yaram waaye man daal doy lu ma ci waxtaan wi doy lu ma ci li jataay bii nañu sabab ba lii mën a am moom yàlla ni sëñ Tuubaa fay ndax lu kawe la santaat sunu kilifa gu baax gi muy sëñ Abdou Lahad Mbacké sëñ Cheikh waaw di ko ñaanal yàlla bu baax yàlla guddal fanam te wéral ko te yàlla yéege ko ci maqaame maam yu baax ya mu toll ni ñoom aw fan lañ liggéeyal sëñ Touba lépp mu jot ci barke borom Touba santaale mboolem kilifa yi fi nekk yëpp ak ñi ñëwoon doon taxaw liggéey bi jërë ngeen jëf bi may ñëw maa ngi ànd ak sama kilifa gi sëñ Ousseynou Gueye di sama mag di bokk baay maa ngi koy siyaar bu baax rafetlu jotaay bu baax a baax a baax jërë ngeen jëf sant nañ bu baax a baax déglu gi moom danoo gën a loon lépp waaye liñ fi déggee daal moom yàlla nañ ko dégg te jariñoo ko te muurloo ko rek waaw ndax waxtaan moo am solo la waaye am surtout nag maa ngi feddali sama cofeel ci yow bu baax waaw ak wëllëre wi waaw moom rakkam sëñ Murtala daf ma taq lool ma taq ko yàlla boole nu cofeel lu baree bari dañuy toog di waxtaan ci jëmmam waaw lu baree bari sax liñ koy waxtaanee daal bari na waaye ci pas-pasam akuk dëggoom ak yitteem ci sëriñ bi waaw dañ ciy waxtaan lu baree bari xam naa ni loolu moom buñ ko doon waxee niñ koy jëwee moom dana xoromu ci moom loolu waaye dañ koy waxtaanee lu bari bi ma ñëwee fekk ko ci jotaay bi bég naa loolu yàlla xam na ko lool ndax dama ko gëjoon a gis bu yàgg nag waaye du ko laaj saa su ne ba sëñ Murtala jotali ne ma ay yóbbanteem ci moom waaye du yàgg dara dinaa ñëw siyaar si la loolu sama pas-pas la incha allah santaale sëñ Abdou Lahad Ndiaye bu baax ndax moom yàlla def noo boole pas-pas boole nu ak bëgg boole nu yu baree bari ma bëgg ko lool ngir pas-pasam ak yitteem ak ay jikkoom yu baax yi ne ci moom muy ku yittewoo lu baax te nangu cee sonn maa ngi koy sant bu baax a baax sunu kuréel bii di Mafatihul Bichri sëñ Cheikh Mamadou Mountakha tuddee ñu ko mooy jëwriñ ji moo nekk ci bopp bi muy ma di ko gis nag ci ëttu Pastef mu ciy doxin woo xam ni dama ko cee naw lool moo tax bi ma waxee jotaay bi ma sawar ci lool te bég ci lool te yàkkamti woon ko lool maa ngi koy sant bu baax a baax ndax yii ci yitte yi la bokk li mu def nii ci yitte yi la bokk moom kay gàkkub jotaay bi mooy ñàkk gee siiwal ba kër gi fees dell rek ndax lii moom wóor te doon sax lu xam naa xumtu wuñ ko ngir site yi moom yëpp danañ ko tasaare waaye nit ñi fekk woon lii ba xam ni njariñ lu toll nii am na fi lu matoon a yaatal la waaw te nit ñi moom li suñ daan wax rek bëgg nañ lu baax waaye dañoo desee xam niñ koy wute waaw waaye buñ xamoon ni njariñ lu toll nii mi ngi fi wóor na ma ni gox bi yëpp danañ dagg ñëw fekk si lii kon nag jërë ngeen jëf noo ngi sant bu baax tey ñaan bu baax a baax jërëjëf. bi ñu leen jagleeloon tey muy ñetteelu plateau bi wala ñeenteel bi bokk ñu àndoon ci ak THTV ànd ci ak Xidma TV ak Mawaahibu TV kon xam naa foofu lañ leen tàggoo yëkkati jataay bi ci ak xasida gu gàtt rek goo xam ne suñu xarit moo ñu koy baaxee incha allah ñu yëkkatee ko jataay bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. rahimu rabbi bima yasrahul asana qad fajaa bijaahi afdali man lillahi qad lajaa hamdi li rabbin karimin la sharika lahu
وصدري اليوم نورا ساتعا ملأ محمد صلوات الله في أبد عليه في حسبه كل به كلاء أدعو إلهي الذي عمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برأ ناجيته جل أهواما وكرمني تكريم هاد وكل من لقن برئا رحمن هب لي جميع الخلق رحمة من يغني عن السر من قرآنه قرأ هد أمة المصطفى عن كل مفسدة ولترحم الخلق يا من جدهم بدأ يا مالك الملك يا من جل عن خواد ارحم جميع الورى يا هاديا ردأ محوت ما قد نهاه القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجأ آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين